bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ginnaaw bu nu leen nuyoo di leen sant di leen gërëm ci déglu bi ni nu ko baaxoo woon a defe di indi siirab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu ñu indi woon xare badar indi it la ca aju ak la ca ab jullit mën a dégge ginnaaw bi xare badar jàlla yi digganteem ak xare bi ñuy wax Uhud la fa am ci ay xew-xew lépp waxtaane woon nanu ko te ji kon nu ñëwaat ngir waxtaane xare Uhud ak la ca xew. xam nga ni yéefar yi ginnaaw bu ñu leen gañee ngañaay lu metti yooyu loolu yi ci xare badar noppaluwuñu yëndaluñu fanaanaluñu ngir di seet nu ñu fayoo ndax ngañaay loolu daf leen andil gàcce gu mag dara mënu koo far lu dul ngañaay lu rëy luñ gañewaat jullit yi ba ñëpp teg seen bët rek ñu taxaw temm nag ci fayu googu ñu taxaw temm ci bëgg indiwaat beneen xare boo xam ni danañ ci fayul ñañ reyoon ca Badar. loolu moo waral ñu yónnee ci arab yi dend ak ñoom yépp di sàkku ci ñoom ak wàllu ak ñu jàppale leen ci xeex boobu ñuy waajal. loolu ñu doon sàkku it mbooloo wuyu nañ leen ci giir yu bokkut ndax ña ñu tuddee al ahabis ak giirug Kinaana ak waa Tihaama ñëpp wuy si nañ leen. loolu yi ñu waajalal ko alal yu bare bari yu bàyyi ko ci bénéfice su commerce moom yi Abu Sufyaan andi woon. ñoom dañoo waxtaan ak mboolem ñi ci amoon ci alal ji ni leen yéen waa Quraysh de xam ngeen ni Muhammad ray na seeni tànneef. dañoo bëgg nag alal ji ku ci am bénéfice ba nga ci am nga dimbalee nu ko ngir ñu mën a xareek moom ngir ñu mën a fayu la mu nu defoon. bi ñu waxee loolu ñu bare bari ànd ak ñoom ci loolu ñu daal di jaay marchandise moom yi àndoon jëgg bi andi woon mu doon junniy gileem ak alal joo xam ne war naa mat juróom fukki junniy dinaar ni ñu ko waxee woon te gannaaw. loolu yi moo waral aaya alquran wàcc ni inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim hasratan summa yuxlabun. mu ne ñi weddi de ñi ngi fab seeni alal di ko dépensé ngir bëgg a dox diggante nit ñi ak yoonu yàlla waaye nag alal jooju de danañ ko dépensé ba noppi te pertement lay doon ci ñoom te dees na leen not li la aaya bi wax. ñi gënoon a sawar ci yëngutu bi ak di soññee ak di xambu nit ñi ci liggéey ci xare boobu ñuy waajal nag mooy Akrama ibnu Abi Jahl ak Safwan ibnu Umayya ak Abu Sufyan ibnu Harb ak Abdullahi ibnu Abi Rabia ñooñu daal ñooy kilifa yi gënoon a mën a soññee ci bëgg xare boobu taxaw. ci biir loolu dem nañ ba mën a dajale lu mat ñetti junni nit yooyu nekk ci ron loxol Abu Sufyaan mu jiite ko. biñ demee ba loolu daje nag léegi xibaar bi àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dégg ñu ni waa Màkka ñu ngi waaj ngir xeex si ak moom. foofu yonente bi daal di def la mu baaxoon a def muy dajale saxaaba yi diisoo ak ñoom ni leen lu ciy pexe ndax dañuy toog ci biir Madina xaar leen wala dañuy jóg dogale ji leen. waaye li doonoon xalaatam moom yonente bi moom génne na ko ni leen moom li mu gis mooy ñu sañewu ci biir Madina bu ñu leen fi fekkee góor ñi jóg xeex ak ñoom jàmmarloo ak ñoom jigéen ñi ak xale yi tiim leen di leen sànni ay xeer. yonente bi moom xalaat boobu la génne waaye lu ëpp ci ñi nga xam ni fekkewuñu woon xare Badar te amoon ci xemmeemteef ak ñenn ci ñi nga xam ne sax fekke woon nañ xare Badar ñoom seen xel dafa gën a jeng jëm ci ni nañ jóg dogale ji leen xeexi ak ñoom. bi xalaat boobu yaatoo nag yonente bi wuyu leen ci seen xalaat boobu ni kon acca bismillah. noonu la daal di jóg ba mu jullee ajjuma ba noppi daal di waar nit ñi digal leen muñ ak góorgóorlu. ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag la laaj mbubbum koŋam daal di koy sol daal di joxe ndigal ci ni acca nañ dem daje ci ak ñoom. bi mu waajee ba génn des ci nag ñenn ci nit ñi daal ni yéen de def ngeen lu ëpp ndax yonente bi day moo nu gën a xam mbirum yàlla moo nu gën a xam li yàllay bëgg
ginnaaw dafa waxoon ne nañ xaree fii ci biir Madina xalaat ba mu joxe woon loolu yi lañ waroon a def bi ko ñenn ñi waxee ñu daal di dajaloo dem ci yonente bi ne ko dañoo bëgg la nga xalaatoon nga def ko ñu topp ci sa ginnaaw léegi ñu toog biir Madina yonente bi ni leen yellul ci ab yonent ginnaaw bu mu solee mbubbum koŋam ngir xare ji mu di ko summiwaat te yàlla attewul digganteem ak i noonu ni leen bu ngeen yeboo góorgóorlu te jéem a muñ te jéem a wéyal li nga xam ne xas na jóg ba noppi xas na taxaw ba noppi ni leen nag li ma leen dénk mooy ak ragal yàlla akub muñ bu ngeen dajee ak seeni noon te déglu li leen seen borom di digal te def ko noonu yonente bi daal di séddale arme bi def ko ñetti quartier muy quartier ñi ñu tuddee muhaajiroon yi te mooy waa Makka fab drapeau bi jox ko ka ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr beneen quartier bi mooy quartier giirug Aws drapeau bi ñu jox ko ku ñuy wax Usayd ibnu Hudayr beneen quartier ba mooy quartier waa Xasraj ka yoroon drapeau ba mooy al-Hubbaab ibnul Munzir arme bi yonente bi moom mi ngi toll woon ci junni nit biñ doxee ba jéggi mbedd dama ñuy wax Saniyatul Wadaa mu gis benn quartier gu rafet goo xamante ni wàccaay wu jekk lañ wàcc wéet ànduñ ci ñetti arme yi beru na le mu laaj ni ñu mu doon ñu ne ko ñii ay yahood lañ yu bokk ci way lonkooy Xasraj mooy ñi daan jàppale Xasraj dañoo jóg ngir jàppale si leen ngir dañoo lonko woon ci ku ci am jafe-jafe moroomam dimbule ko yonente bi laaj ndax jébbalu nañu ñu ne ko déedéet mu ne nañ dëpp ndax duma dimbandikoo ab yéefar ci kaw bi yéefar duma fab ab yéefar di ko dimbandikoo ci ab yéefar ci xaaku bi yéefar xaj na loolu mooy dafa dëggal al aaya bi wax ni laa tattaxidu bitaanatan min dunikum mooy seen mbirum biir bu leen ko dénk ku bokkul ci yéen kon jullit yi loolu leen yàlla digaloon yonente bi jëfandikoo na ko foofu ndax bi mu laajee ni ndax jébbul nañ ñu ne ko déedéet dañu kon nañ dëpp ndax duma dimbandikoo ab yéefar ci ab yéefar yonente bi mu demee ba ci béréb bu ñuy wax ash-Shaykhaani mu taxaw di xool arme bi ñam ci gis ñu doon ay gone yum jàpp ni duñ mën a xare ji mu dëpp leen bokk na ci ñam dëppoon Abdullah ibnu Omar Usaamatu ibnu Zayd ak Usayd ibnu Zahir Zayd ibnu Sabit Zayd ibnu Arqam ak Iraba ibnu Aws ak Amr ibnu Hasm ak Abu Sa'id al-Khudri ak Zayd ibnu Harisa al-Ansari ñëpp dañoo ndawee ci moom ba tax mu dëpp leen ngir ñeen mën ngeen a dëpp yi nes leen ni ci xir gu saxaaba yi xiroon ci lu baax Ibnu Omar boobu ko ne ko tuuti la waaye bi mu gisee yonente bi di dëpp xale yu tuuti yi jaraloon na ko sax di yoqamte ko ngir bëgg a njole bañ yonente bi dëpp ko ngir bëgg a bokk ci ñi dem ka ñu wax Rafi ibnu Khadij moom yonente bi bàyyi na ko mu dem moo ka ñu wax Samura ibnu Jundub la ko waraloon mooy Rafi ibnu Khadij dafa doonoon ku amuk ñaw ci fet moo tax yonente bi bàyyi ko mu dem te gone la bi mu defee loolu nag léegi Samura daal ni man Rafi mi maa ko ëpp loolu lu tax ñu di ko bàyyi te bàyyi wuñ ma biñ ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi ni fu mu ko ëppee loolu ñu ne ko nee na bu bëreeg moom moo koy daan yonente bi woo leen bañ ñëw ci kanam mu leen bëri leen ma gis bi ñu bëree Samura daan ko mu daal di joxe ndigal Samura ibnu Jundub ne ko kon yéen ñaar ñëpp man ngeen a dem nga xam noonu leen joxe ndigal ci dem xare ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir daje ji ak yéefar yi ànd ak junni ci ay nit waaye bi mu demee ba ci yoon wi ka ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mi doonoon njiitul naafiq yi dafa dëpp ànd ak lu mat 300 nit ci ñi bokk ak moom jikko naafiq lañu woon dañoo leerutoon rek jullit yi wax ak ñoom ni leen te ngeen a ñëw xeex si ak yéefar yi ànd ak ñun buñ xamoon ne da ngeen di xeex duñ dëpp waaye nag xamuñ lu ngeen defi daal xam ne boobu daal ak kéefare gën a jege ci seen xol ak ngëm ni ko alquran waxe ni wa qila lahum taalaw qaatilu fi sabilillahi aw idfa'u qaalu law na'lamu qitaalan lattaba'naakum daat ni hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman mu ni booba ak kéefar lañu gën a jege ci ak ngëm yaquluna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim jamono bu ne dañuy wax ci seeni gémmiñ lu nekkul ci seeni xol loolu mi ngi wàcc ci munaasaba boobu yi Abdullah ibn Ubay yi dëppee
noonu la yonent bi desee ànd ak lu toll ci kon juróom-ñaar téeméeri nit rek ñu waaj di xare ji ak lu tolloog 3 junni nit ci seeni noonu yonent bi noonu la wéyee ba àgg ci cati doju Uhud nag doj woo nag aw doj la woo xam ne mi ngi nekk ci penku Madina ba noppi xaw a càmmooñ yu tuuti nag wetu penku bi ci wetu càmmooñ daal foofu la doj woowu nekk bañ demee it dañoo wéer seeni ginnaaw ci doj wi maanaam dañoo wéeru ci doj wi won doj wi nekk ci won doj wi ginnaaw yonente bi it lam digle mooy bu kenn xeex te du maa joxe ndigalul xeex léegi yéefar ñoom bi ñëwee dañoo wàcc ci biir xur wi bi ñu wàccee ñu ngi ànd ak jigéen ñu bare bare ngir bëgg ñu soññ leen ba ñu rusa dëpp ba ñu rusa daw loolu moo doon seenu soññ bu dee ñi ñoom ñi ngi dox ci pas-pas akuk ngëm waaye ñoom ginnaaw amuñu pas-pas amuñu ngëm la ñu mën mooy indaale ay jigéen ngir ñu di leen soññ ba dinañu rusa daw ñoom loolu mooy seenu soññ ñi ngi yoroon lu mat 2 téeméeri fas 2 téeméeri gawar nekkoon nañ ci léegi ci wetuk ndijoor gi te li ñuy tuddee may mane ci ab arme Xaalid ibnu Walid moo fa nekkoon booba dugg seegul ci islam wetuk càmmoñ ki arme bi féete ci wetuk càmmoñ ka ko jiite di Akrama ibnu Abi Jahl comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw ci xare Badar ci arme bi juróomi xaaj dañ koy xaaj def muqaddima ak muaxira ak maymuna ak maysara ak xalbu yonente bi mu toogee ba dal ba noppi mu indi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu fett yi ñi nga xamante ni fett lañ yor ñu toll ci juróom fukki nit mu def leen ci ginnaaw armo bi ni leen da ngeen di yéeg ci kaw doj wi aaral na suñuy gannaaw fexe leen nag ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko bu leen fi jóge moo xam nun ñoo gañe wala dañu ñoo gañe loolu leen ko wax bu ñuy gañe mbaa ñu dinu gañe lépp fexe leen ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko daal di jiital ku ñuy wax Abdullahi ibnu Jubayr daal ni ko léegi fexeel ba la suñ ginnaaw bu nu fi kenn jaar ni ko na nga sax ci biir bi ma la teg fexeel ba bu kenn bàyyi ko ci sa wet daal di wax it ñi nga xam ne ñoo yor fett yi ànd ak moom ni leen aaral leen suñuy ginnaaw bu ngeen gisee ñu dinu ray it bu leen ñu dimbale si bu ngeen gisee ñu amum koom ñu gañe ñun ba amum koom it bu leen bokk seeg ñun koom moomee riwaaye Buxaari yu nee na dafa wax ni bu ngeen gisee ñu dem ba ay picc dinu fëkk sax bu leen nu fekk si te du maa yabal ndaw ci yéen ngeen ñëw bu ngeen gisee ñu gañe ba dëgg ci seeni loosit bu leen jóge fii ngeen nekk te du maa yabale ci yéen kon loolu mooy li yonante bi dénkoon ñi yoroon fett yi mu teg leen ci kaw daj wi ñuy jullit yi ci gannaaw léegi mu def ci wetuk ndijooru arme bi ku ñuy wax al Munzir ibnu Amr wetuk càmmoñ ga mu teg fa ku ñuy wax az Zubayr ibnu al Awwam Miqdaad ibnu Aswad di ko jàppale léegi Zubayr ibnu Awwam moom li doon liggéeyam mooy dañ ko ne na nga xool Xaalid ibnu Walid maanaam xool ko rek léegi fexeel ba kooku daal na nga féeteeg moom ci fànn yëpp léegi nga xam ne léegi Xaalid ibnu Walid moo nekk ci wetu càmmoñ gi fee moom mu nekk ci wetu ndijoor gi kon moom moo war a jàkkaarloo moom ci wàllu xeex loolu moo doon liggéeyam yonente bi ngir jëmbat ak njàmbaare ci xoli saxaaba yi foofu yëkkati na jaasi daal ne jaasi ji ana kan moo koy jël ci àqam am ñu bari ñu jóg Ali ibn Abi Talib jóg na mu téye jaasi ji Subayr ibn Awam jóg mu téye jaasi ji Omar ibn Khattab jóg mu téye jaasi ji ba ku ñu wax Abu Dujaana te mooy Simaak ibnu Xarsha jóg ni ko lan mooy àqam yow yonente bi yàlla bi yonente bi ni ko nga dóor ci noon yi ba muy lemu Abu Dujaana doonoon waaju jàmbaare nga amoon benn band bu xonq boo xam ni saa bu ci masaan band boppam rek dañuy xam ni nag tey dana xeex mu jël jaasi ji daal di génnee band bu xonq boobu daal ci bande bopp bi te band bi ñu ngi ko daan wooyee bandu dee ndax saa bu ko masaan band rek dana def lu rëy rëy ci xare bi muy waaj a dugg daal di tàmbule nag di daagu mel ni kuy tiitaru ci diggante ñaari armo yi bi ko yent bi xoole muy doxi noonu mu ne doxin wi yàlla bañ na ko fépp ba mu des ci béréb bi rek la ko bañut noonu la yonente bi waajale ab armo léegi ñi nga xamante ni ñooy waa Makka yi waajal seen arme léegi li ñu tuddee kilifteef gu mag gi te mooy général arme bu mu ngi doonoon Abu Sufyaan moo doon kilifa arme bépp teg ci wàllu càmmoñ gi Akrama ibnu Abi Jahl ñay dox
ka leen jiite mooy Safwan ibnu Umayya ña yor fett ya ka leen jiite di Abdullahi ibnu Abi Rabia drapeau bi mu jox ko mbooloo mu bokk ci Bani Abdi Dar fekk Bani Abdi Dar loolu moo doonoon seen cër ci cër yi ñu doon seddale muy seti Xusay yépp dañoo mujj ni nañ seddoo cër yi bañ koy seddale nag Bani Abdi Dar lañ seddale woon lañ féetale woon drapeau bi ni ñoom bu ñuy guerre drapeau bi ci seen loxo lay nekk am ci ñoo xam ni ganale gan ñi ci bisu aj ci bisi aj yi ak yor ndoxum sam-sam ci seen loxo la nekk am ñoo xam ni li ñuy wax daaru nadwa te mooy parlement bi seen kër lañ koy defee ñoo jiite waxtaan woo maanaam ñi doon seti Xusay dañoo séddale cër yi ñenn ñu ne ñu féetale leen ci dara léegi Bani Abdi Dar ñoom lañ féetale woon wàllu ñuy gàddu drapeau bi noonu mu doon loo xam ni kenn daw ko xëccoo ak ñoom ngir bëgg a tënku ci seen aada yi donnante ci seen i maam waaye Abu Sufyaan mi nga xam ne nag moo jiite arme bi waxtaan ak ñoom waar leen ni leen na ngeen xam ni nag yéen ñi yor drapeau bi yéen a ko yoroon ca xare Badar ba tax ñu gañal ndax ka ko yoroon tax dañ koo jàppale muy an-Nasr ibnul Haris dañ ko jàppoon ca xare Badar mu wax leen loolu ngir bëgg a jàqi seen mer ak bëgg ñu puusu ci njàmbaar rek mun leen bisu Badar yéen lañ joxoon drapeau bi lanu dal nu te xare bu mu mën a doon la leen di dal seen ña yor drapeau bi lay bàyyi ko benn nag ngeen aaral na suñu drapeau bi mbaa bu ngeen ko mënul ngeen jox na ko ñu aaral ko suñu bopp ñu daal di mer jóg ni ko ndax suñu drapeau ñun danañ ko jox kenn bu leen ko aaral daal ni ko bu ëllëgee bañ dem ca jotaayu daje ba da nga xam lañu nu ñuy doxe noonu yi la leen poussé ba tax na doxal nañ ca ak njàmbaare ndax ñoom ñëpp dañoo sax ñu di leen rey kenn par kenn bañ jeex tàkk ci xare boobu naka noonu bi xare bi jubte it am na doxiini politique yu ci Quraysh doxal te mooy yàq goo xam ne yàq ci suuf lay doon ndax jëkk xare bi tàmbali la Abu Sufyaan yónnee ci lansaar yi waa Madina ni leen dañoo bëgg ngeen bàyyi suñu diggante ak suñu doomu baay ji muy Muhammad ñun moom rek lañ soxla ñun soxlawuñu xeex ak yéen bu ngeen bàyyee suñu diggante ak moom rek yéen mën ngeen bàyyi duñ am ci yéen benn soxla waaye lansaar yi ci kàttanu ngëm gu dëgër gu nekk ci ñoom ñu tontu lu dis ci moom sax mu mel ni doxin woowee ba fii nu toll nii yéefar yi dañ koy doxe ci di dox ngir xàjjale diggante sàppee jullit yi ba booloo du mën a am te bu booloo mënta am rek lañ bëgg saxal dana mën a sax muy xaayida bi wax ci arab ni farriq tasud nit ñi bala nga leen a mën a sang da nga leen di tasaare ba kenn bañ a ànd ak sa morom bu ko defee sang bi moom dana mën a doon sang rek bala ngaa mën a doon sang da ngay tasaare nit loolu doxin la boo xamante ne yàgg naa am te ba fi mu toll ñu ngi koy dox léegi nag ci biir loolu armab Qurayshin am nañ mbooloom jigéen moo xamante ni ka leen jiite mooy Hind bintu Utba te moo doon soxna si Abi Sufyaan ñoom dañ doon wëndeelu ci biir sàppe yi di soññ góor ñi di tëgg ay ndënd di tali ay bayit di wax ni in tuqbilu nuaaniq wa nafrashu namariq aw tudbiru nufaariq firaqa gayri waamiq mooy bu ngeen jubloo rek bu ngeen jàkkaarloog ñoom daal danañ lëngoog yéen lalal leen ay ngegenaay waaye saa bu ngeen wanee gannaaw nag danañ tàggoog yéen tàggoog ku mësta soxla ci yéen dara kon noonu lañ waajee ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo ñaari kuréel yi jege léegi nag fi xare bi jëkk tàkke mooy ki nga xam ne moo gàddu woon drapeau yéefar yi di Talha ibnu Abi Talha te ci ñi gënoon a jàmbaare ci Quraysh ci la bokk ba jullit yi sax dañ ko daan wooyee capsule katiba mooy kuuyum arme bi kooku moo gën war ci ak gileem di woote lewtoo bi mu wootee lewtoo ñu bare bari arrière ngir njàmbaari gu ëpp gu ñu xam ci moom ñu bari ñu ñu avancé waaye Zubayr moo ñëw te mayu ko fu mu yekk ak nakam dafa ñëw mel ni gaynde ci kaw ndax dafa wadd ba tong ci kaw gileem gi ànd ak moom daanu ci suuf daal di jël jati ñor ndandi ko bi mu ko gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee loolu daal di kabar ci kaw ni allahu akbar jël yëpp kabar ngir njàmbaare googu ci Zubayr feeñal ci digganteem ak kooku yi nga xam ne ñëpp dañoo amoon ci moom ak ragal ba yonente bi ni inna li kulli nabiyyin hawaariyan wa hawaariyi az-Zubayr yonente bu ne day am naa ab hawaari yooyu man day sama hawaari yi mooy Zubayr kon tagg woowu bis boobu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox léegi di kooku daanu Abu Sayba
di Usman ibnu Abi Talha daal di ñëw jël drapeau bi ñu ko jëlee Hamza ibnu Abdul Muttalib jóg dal ci kawam ray ko bu loolu jàllee Abu Sa'id ibnu Abi Talha jóg daal di jël drapeau bi Sa'd ibnu Abi Waqqas fett ko mu dee ku ñuy wax Musafi ibnu Talha ibnu Abi Talha jóg Asim ibnu Sabit sànni ko ak fett ray ko noonu lañ tegaloo Kilaab ibnu Talha ñëw jël drapeau bi ñu ray ko al Jallaas ibnu Talha jóg ñun juróom benn nit lañ ñoo xam ne dañoo tegaloo ku jóg rek am na kuy jaamaarloo yow daldi lay rey nam gën a gaawe léegi ku ñuy wax Artaat ibnu Surahbil daldi jóg ñu ray ko ku ñuy wax Surayh ibnu Qaris jóg ñu ray ko Abu Zayd Amr ibnu Abdi Manaf jóg ñu ray ko doomi Surahbil jóg ñu ray ko ku jóg rek drapeau bi fukki nit jël nañ ko yu bokk ci Bani Abdi Daar ñu ray leen bañ jeex tàkk na noonu amatuñ ku gàddu drapeau bi seen ngóor su dëkk Éthiopie ku tuddoon Sawaab te fekk seeni si ngóor la moo dal di jóg jël drapeau bi feeñal na nag ci ak njàmbaare loo xam ni akuk dëgër ña jiitu woon ci ay kilifaam feeñu luñ ko ndax yor na drapeau bi di xeex bañ dagg ñaari loxoom yépp mu bokk drapeau bi ci aw loosam di xeex bañ ray ko drapeau bi dal di rot bi drapeau bi rotee ci suuf nag kenn yoratu ko noonu la drapeau bi continuer daanu léegi nag arme bu jullit yi ak yéefar yi daal di tampaloo nag xeex bu tar ñi ca gën a feeñ ca xeex ba mooy ka ñuy wax Abu Dujaana ak Hamza ibnu Abdul Muttalib ñu feeñ nañ ci lool feeñal nañ ci ak njàmbaare waaye fekk Hamza am na benn jaam bu dëkk Éthiopie bu ñuy wax Siyu ku mënoon a fett néew na mu fett di ci mooy ci li muy fett te fekk ab sangam daf ko digoon ni ko saa boo ko reyee rek mooy sa gore ka doon na ab sangam mooy Jubayr ibn Mut'im moo doon kilifaam moo dig jaam bi ni ko boo reyee Hamza mi rek goreel naa la léegi Hamza di ko diir rek di ko diir ci biir mbooloo mi ba sànni ko ab xeej ba mu ko sànnee foofu yi la gaynde yàlla googu yi daal di daanu daal di faatu radiyallahu anhu jamono boobu ki yoroon drapeau bi di mooy Mus'ab ibnu Umayr moom itam noonu la xeexee ba ñu rey ko biñ ko reyee yonente bi jox drapeau bi Ali ibn Abi Talib léegi yéefar yi daanañ ñëw ak doole di ak si jullit yi waaye saa buñ ñëwee njàmbaare gi jullit yi doon doxee day tax dañuy arriéraat biñ demee ci loolu nag ab diir ñi nga xamante ne ñoo doon doxit tampaloo ba xeex bi tàng ba tàng wenn waxtu la am yéefar yi daal di yëg ak ñàkk kàttan akuk doyadi daal di wëlbatiku daw biñ dawee jigéen ñaa ngi leen topp di yooxu jullit yi daal di leen di topp di dajale màngayit yi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi waaye ci biir loolu nag fekk yonente bi ñam tegoon ca kaw xeer wa ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jógee ñooñee kon porox ndoll bi yéefar yi jaar ba gañe jullit yi ca foofee lañ jaar muy fettkat yooyu ndax fettkat yi bi ñu gisee loolu xew muy gis nañ ni yéefar yaa ngi daw jullit yi topp seen ginnaaw di jël màngit ji ñoom dañoo daal di jeng ni kon dañoo war a wàcc seen kilifa gafa yonente bi tegoon muy Abdullah ibn Jubayr ni leen lii ngeen di bëgg a def te wóote naa ak li leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon waaye dañoo mooy ndigalam moom kooku ña ëpp ci ñoom wàcc yaakaar naa bu doon juróom fukk daal ñeent fukk ñu wàcc nañ dem di topp màngit moom yi léegi ña ca des fa sax fa dëgër muy Abdullah ibn Jubayr ak lu mat fukki nit ñu mu àndal waaye bi Xaalid ibn Walid yëgee ni mbooloo moom yi nekkoon ci ginnaaw di aar jullit yi wàcc nañu ci am pexeem la gaawee wër leen ndomba dikkee leen ci gannaaw ba leen dikkee ci gannaaw daal di rey mbooleem ña desoon ci kaw daju daal di wàcc topp ci ginnaaw jullit yi di rey gu métte métte jullit yi nag bi ñu gisee loolu dañoo daal di gëlëm bi ñu gëlëmee nag loolu moo tasaare sàppe yi bi ñu tasaare sàppe yi mel ni pexe amatul ñenn ñi daw dem Madina ñenn ñi daw dem làqutu ji ca suufu daju wa yonte mi ngi woote ca kaw di wax ni ilayya ibadallah jaam yàlla yi jëm si leen nii mu mel ni foofu feeñal na fi ak njàmbaar ndax mi ngi woote ca kaw te wóor na ko ne jullit yi muy woo bala ñoo dégg kàddoom yéefar yi dinañ dégg kàddoom te danañ ko xàmme te it noonu la demee ndax yéefar yi dañoo dégg kàddoom daal di daw wuti ko ngir fas yéene rey waaye ci biir loolu mbooloom jullit daal di daw gaaw wër ko di défendre mbooloom jullit gaaw wër ko wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ña fa teew Talha ibnu Ubaydillah al Ansari te ku mënoon a fett la ku juboon
ak kii la ku juwoon ay ak li muy fett la néew na mu dam mu moy damm na ñaari xala ba ñetti xala ngir aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba yonente bi di wax yonente bi naa ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah jote naa la sama baay jote naa la sama ndey yow yonente bi yàlla bi laa yusibuka sahmun ak fet dina dal mukk naxari doona naxarik sama dënd bi def naa ko mu yées sab dënd bokk na ci ñi ko doon aar Saad ibn Abi Waqqas yonente bi di ko wax ni ko irmi Saad fadaaka abi wa ummi yonente bi di wax Saad ibn Abi Waqqas naa ko sànnal yow Saad jote naa la sama ndey ak sama baay moom lañ mas a gis ci ku yonente bi jote ñaari way juram moom Saad ibn Abi Waqqas bokk na ci ñi ko doon aar Sahl ibn Hanif ñu gënoon a mën a fett ci la bokkoon moom dafa continuer di fett ba mbooloo mi niñ tampale woon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj na def ab yaatu am ci ndax mënuñ koo dékku bokk na ci ñi ko doon aar Abu Dujaana al Ansari yi moom itam dafa def boppam muy ab pakk buy fegal yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mujj sax wane gannaaw sëgg ba fett yépp yi ñëw di dal ci kaw gannaaw ko Ziyad ibn al-Haris bokk na ci ñi doon aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fa la bakkanam des Ubay ibn Xalaf jóge fële daal ne ayna Muhammad ana Muhammad su muccee rek du ma mucc waaye bi yonente bi déggoo kàddu googu dafa dal di jóg jël ab xeej taxaw di ko xaar bi mu ñëwee mu dëbb ko ba ak faatam foofu la sababu moom Ubay ibn Xalaf moom ci biir xat-xat yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dudd mbooloom saxaaba wër ko muy Abu Dujaana Mus'ab ibn Umayr Ali ibn Abi Talib Umar ibn Xattaab Sahl ibn Hanif Malik ibn Sinan te mooy way juru Abi Saïd al-Xudri jigéen ji ñuy wax Ummu Ammaara bintu Kaab al-Masiniya ak Qataada ibn Nu'man Xaatib ibn Abi Baltaa ñi ñëpp ay jàmbaar lañ ñu wër yonente bi sallallahu alayhi wasallam fas ci yéene jeexal seen bakkan ci dox diggante yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko aar kaaraange ji métti métti waaye ci biir loolu lépp nag teewut yonente bi jam nañ ko jam yu métti métti gaañ nañ ko ndax ku ñuy wax Utba ibn Abi Waqqas moo ko sànni aw doj ba mu damm ab bëñam damm bañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu ko defee Xaatib ibn Abi Baltaa moo ko topp ba taw ko jaasi dagg bopp ba nangu jaasi jëm yoroon ak fas wàññi ko ñu xaañ yonente bi ci ab jam gaañ ko ci tuñum suufam ba deret ji di sotti ko mu daal di ni xawma de aw nit nan la ñuy taxee te def lu mel nii ci seen yonent te mu leen di woo jëme leen ci seen borom nit ñooñu de xawma nan la ñuy mën a taxee bi mu waxee loolu yàlla wàccee aaya bi alxuraan ni ko laysa laka min al-amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun ne ko nag mbir mi moomoo ci dara bu leen di jéggal ak bu leen di mbugal lépp ci loxo sama loxo la nekk pour rek xam leen ni yow ab yonente nga dama laa def loo waaye nag nit ñi moom seenu mbugal ak seenu njéggal ci sama loxo la nekk loolu yàlla ay boobu ci jamono boobu la ko wàccee Abdullahi ibnu Qim'a taw na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaasi ci aw loosam wëlbati ko waat cawaat ko ci booru lex bi ba mbaxanam comme ni mu soloon am na ci ñaari jaaro yu dugg ba mu ci biir noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee di dox tàbbi ci ak kàmb goo xam ni ab labbe moo ko gasoon ngir bëgg jullit yi tàbbi ci ba Ali ibn Abi Talib mu ñëw jàpp ci loxoom Talha ibn Ubaydillah ñëw sëgg mu jafandu ci moom ñoom ñoo ko yëkkati ba mu jógaat taxaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëmmi boppam dafa mujj di fett yor ab xeejit di xeex ndax yi fi tàng na ñu war ko te bis booba la leen gënoon a ñor mooy faat bakkanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam fett na ba ak fett gam yoroon dam Xataada ibnu Nu'man jël ko denc ko Xataada moomu bokk na ci ñi aar yonente bi dem na ba ab bëtam ñu jam ko ci mu lang bay bëgg a rot yonente bi jàpp ko ci loxoom delloo bët boobu waaye bi mu ko delloo mooy bët bi gën a mën a gis ci ay bëtam ginnaaw bi dafa mujj gën a leer sax bët ba nga xam ne moom la dara sikkutam Abdurrahman ibnu Awf bokk na ci ñu xeex bu tar doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jam nañ ko lu ëpp ñaar fukki jam-jam am na ci jam-jam yoo xam ne ca tànk ba la ko dal ba dafa mujj làggi Malik ibnu Sinan mi doon way juru Abi Sa'id al-Khudri yi moo doon mucc deret ji ci lexub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci jaarub mbaxana mu duggee ñu nacc ko mu di ko manq ba mu manqee deret ji ba mu set yonente bi ni ko yàbbi ko mu ni ko wallaahi duma ko yàbbi mukk daal di wëlbati ko continuer di xeex yonente bi ni ku bëgg a gis ku bokk ci waa aljanna xoolal kee noonu la xeexee ba ñu rey ko ci xare boobu moom way juru Abi Saïd moom Ummu Ammaara jigéen jooju ma tuddoon léegi moom itam
ko jigéen ju jàmbare la xeex na gàllankoor dem dogale ibnu Qim'a dóor ko ci aw loosam dóor bu metti ba jaasi yi dafa dugg ba xaw a nuur ci biir waaye moom jigéen ji mu delloo ko ay jaasi yu bare mbubbum koŋ mi mu soloon moom ibnu Qim'a moo ko fegal ñaw koy jaasi yooyu ba Ummu Imaara ginnaaw gi lu mat fukki jam-jam ak ñaar gis nañ ko ci moom jigéen ju jàmbaare la ci biir xare boobu moom itam Mus'ab ibnu Umayr ci ñu doon défendre Yonent bi la bokk xeex na bañ dagg loxoom di jaroon bi mu yoroon drapeau bi mu fab drapeau bi yor ko ci loxol càmmoñ ñu dagg loxo boobu mu bokk ko ci aw loosam noonu lañ ko cawee ay jaasi ba mu faatu ka ko doon caw nag muy ibnu Qim'a moom nga xamante ne moo taxawoon temm ci rey Yonent bi mu ko reyee moom Mus'ab ibnu Umayr la daal di dem ci yéefar yi yooxu ni rey naa Muhammad te fekk ne dafa nuru woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Mus'ab ibnu Umayr niru gi mu ko niru woon moo tax bi mu ko reyee dafa daal di yooxu ni inna Muhammadan qad qutil léegi nag jullit yi daal di amuk jaaxle ndax siiwal nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na ñenn ñi daal di sànni seen i ngànnaay am ñu ne ñu ne xaw ma nu ñuy def ba gis Abdullah ibn Ubay mu sàkkul nu kóolute ci Abi Sufyaan ndax dañuy daal di jàpp ni moo fi nekkaat ak bu yor waaye bi ñuy wax loolu Anas ibn Nadr mi ngi teew mu daal ni yàlla man de maa ngi lay jéggalu li ñuy def te mooy li jullit di def di dañ ci la ñee def maa ngi set wecc yi ci la ñee def te ñooñu mooy yéefari mu daal di wax ak ñoom ni leen ana lu ngeen di def gannaaw bu ñu reyee Yonent bi jóg leen ngeen dem dee ci lam dee daal di bocc deesam di xeex ba ñu rey ko gannaaw bu xare bi jeexee bañ seet ko fekk nañ ci moom juróom-ñett fukki jam-jam ak dara ci diggante dóorub jaasi ak jam-jam xeej ak jam-jam fett ci deltu ginnaaw gi jullit yi deltu ginnaaw bëgg a bàyyi xeex bi ñu déggee ni ñu ne Yonent bi faatu na ci la alxuraan wàcc di jubbanti jullit yi di leen wan ni leen diine islam tëkkuwul ci jëmmi Yonent bi ba tax buñ ko reyee ngeen bàyyi la ngeen nekkoon diine la joo xam ni dañ ko war a jàpp ndax diine la joj dafay wan nit ñi ni yàlla rekk lañ war a jaamu sharia bi yàlla képp lañ war a topp diine la joj tëkkuwul ci kenn nit ba tax bu faatoo ngeen war a deltu ginnaaw wan na leen ni leen ku ci deltu ginnaaw delluwaat ci ak kefari day doo wàññi yàlla dara te yàlla ñi sax ci diine di sant dana leen fay aaya boobu la junj ci alquran loolu ma doon wax moom la alquran di junj ni wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul Muhammad du dara lu dul ab yonent te am na ay yonent yu ko jiitu woon afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ndax bu dee wala ñu rey ko da ngeen di dellu fa ngeen nekkoon wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin léegi nag deewoo gi jullit yi doon deewoo ngir défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak siiwal giñ siiwal ñi rey nañ Muhammad loolu bokk na ci li sabab yéefar yi deltu ginnaaw woyafal jàpp ne liñ bëggoon am nañu ko kon bokk na ci li jeexal guerre bi yonent bi daal di yéeg mook ña desoon ànd ak moom ñu yéeg ci doj wi ba àgg ci béréb bu xur woowu nga xam ne fa la jullit yenn yi dawoon làqatu fa ba mu fa àggee ki ko jëkk a xàmmee mooy Kaab ibn Malik bi mu ko xàmmee la woote ci kaw ni yéen jullit yi bëgg leen yonent baa ngi nii waaye yonent bi junj ko ni ko noppil jullit yi bëgg lool njàqare lañ amoon lépp daal di dañ ngir gis giñ gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ginnaaw bu ñu yaakaaree ne faatu ginnaaw bu ñu leen déclaré ne leen faatu ñu daal di toog nag di waxtaane nga ñaay lañ jëkkoon a am ak ni mu leen faate di tudd ñi nga xam ne ni dañ leen a rey tàmbali waxtaan ci fànn googu far Abu Sufyaan ndekk ma nga leen tiimoon ci kaw daj ma bi ñu gëstoo seen Abu Sufyaan la ñu doon wax lépp ñu fàtte ko seen itte jëpp mooy jóg défendre seen bopp ngir jàpp nañ ni yëf yi dina dalaat ci seen kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ni leen yëllut ñi dinu tim yéefar yi waruñu nu tim bi mu waxee loolu Umar ibn Xattaab ak meneen mbooloo jóg xeex ñoom ba wàccee leen daju bañ wàcc léegi nag bi loolu amee yéefar yi la di dajale seen mbooloo ngir dëpp ngir ñibbi jàpp nañ ni gañe nañ biñ waajee ba jekk bay bëgg a dem Abu Sufyaan dem yéeg ca kaw doj wa daal di woote ca kaw ndax Muhammad a ngi ci seen biir yonente bi ni leen bu ko kenn tontu ko mu ni ndax Ibnu Abi Quhaafa mi ngi ci seen biir yonente bi ne bu ko kenn wuyu mu ni ndax Umar ibn Xattaab a ngi ci seen biir yonente bi ne bu ko kenn tontu ñëpp ni cell mu daal bi mu jàppee bi mu woo ñoom ñëpp laaj ñëpp ni cell
mu jàpp ne ñooñu dañoo faatu mu daal di wax ak ay nitam ni leen ñii ñoom fegaleef na leen waaye Omar mënu ko muñ mu jóg ne ko yow noonu yàlla bi ñooñu nga tudd ñëpp ñi ngi dund li la naqari ci ñoom yàlla teg na la ko. nee na Abu Sufyaan daal ni onlu Hubal ab xeram doon boo xam ne li ne onlu Hubal yonente bi ne ndax yonente bi ne te ngeen koo tontu ñu ne ko lu ñu koy tontu mu ne nii leen ko allahu a'la wa ajal nii leen ko yàlla moo gën a kawe te moo gën a màgg. bañ ko waxee loolu Abu Sufyaan daal ni lana al Uzza wala Uzza lakum ñun am nañu am Uzza te yéen amu leen Uzza yonente bi ne te ngeen koo tontu ñu ne ko lu ñu koy tontu mu ne nii leen ko allahu mawlaana wala mawla lakum yàlla mooy suñu kilifa te yéen amu leen kilifa. Abu Sufyaan daal ni leen bis tey jii bis la bopp moom lañ fay ko bisu Badar. Omar ni ko yemuñ ndax ñun ñi ñu rey ci ñun ña nga aljanna te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar. Abu Sufyaan daal ni ko Omar kaay yonent bi ne Omar demal ba xool lu muy wax ak lu muy def. Omar ñëw Abu Sufyaan ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak yàlla ndax rey nañu Muhammad. Omar ni ko déedéet mi ngi dégg li ngay wax mu ne ko yow yaa gën a dëggu Ibnu Xima li nga wax laa gëm. Ibnu Xima xam nga moo déclaré woon ne rey na am Muhammad bi mu ko ne ndax rey nañ Muhammad Omar ni ko mi ngi dégg li ngay wax mu ne ko yow laa gën a dëggal ci Ibnu Xima. ñu daal di waaj nag ngir dem Abu Sufyaan daal di woote ca kaw woo armab jullit yi ni leen rendez-vous bi mooy Badar ci at mi ñu jëm mooy birab ba ñuy wax Badar fa la ñuy dajawaat. yonte bi kenn ci saxaaba yi ni ko nee ko waaw suñu diggante yéen mooy Badar lañ leen jox rendez-vous. Abu Sufyaan daal dëpp moo ko moom biñ dëppee nag yonente bi daal di wax Sayyidina Ali ni ko xoolal génnal xool ba xam nu ñuy def ak luñ bëgg bu fekkee ne dañoo làng ak fas yi war giléem yi na nga xam ne Makka lañ jëm waaye buñ waree fas yi jiital giléem yi rek na nga xam ne Madina lañ jëm te giñ naa ci sama yàlla mi yor sama bakkan ni buñ bëggee dem Madina dinaa jóg xeexaat ak ñoom ba yàlla dogal lu mu dogal. waaye Ali bi mu génnee xool leen gis ñu làng ak fas yi war giléem yi mu xam ni kon Makka lañ jëm. foofu nag Muhammad ibnu Maslama daal di andil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox mu naan daal di julli tisbaar gàpparu jullit yi julli ci gannaawam gàpparu ñëpp dañoo toog julli ngir jeexeeti jam-jam yooyu ñu ko jam ak gaañ-gaañ yooyu ñu ko gaañ. loolu jàllee léegi nag ñu dem di seete ñi faatu nag ngir suul leen lu mat juróom-ñaar fukki nit ak nangam faatu nañu ci jullit yi. ñi ci ëpp ay jam-jam mooy ñi doon aar yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Talha lu ëpp juróom-ñaar fukki jam-jam fekk nañ ko ci moom. yéefar yi di ñu def ay metital ay ñaaw lool ci jullit yi ndax am na ci ñoo xam dañoo dagg seeni bakkan dagg seeni nopp dagg dara ci seeni tuñ. Hamza mi bàyyi taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di mbokkum nàmpaaleem ndax moom bàyyam ñoo bokk bàyyi te ñoo bokk fenn fu ñu nàmpee dañ ko rey xotti biir ba génnee res wa ka ko def mooy soxna si Abi Sufyaan yooyu soo suñuy wax Hind. bi mu ko jëlee dafa dagg ci res wi sàqame ko bëggoon ko wan waaye nag yàlla dogal mënu caa wan dara ngir dane woon moom loolu la mën a faje meram ci la leen daloon ci xare Badar. yonente bi ñuy wër ñi ñu rey di leen dajale ba mu gis loolu yi ñu def Hamza mu andil ko njàqare ak mer ak naqar lool mu daal ni waa Xuraysh yi bu yàlla defee mu not leen benn yoon danaa mettital ci ñoom danaa lii ñu def sama baay bu ndaw bii danaa ko def fanweeri nit ci ñoom. jullit yi bu ñu gisee njàqare yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak naqaram boobu mu am ci baayam bu ndaw boobu ñu ni ko bu ñu yàlla defee nu not leen de danañ leen def loo xam ni ab arab mosu koo def ni ci àdduna waaye nag mettital mooy nga rey nit ba noppi nag di daggati nopp ya waa ngay dagg tuñ ya waa ngay dagg dara ci ay cëram. yàlla wàccee aaya alquran ni wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna allaha ma'a alladina taqaw walladina hum muhsinun. yàlla ñu leen nag bu ñu mbugal it na ngeen def lu tal ni liñ leen def rek te bu ngay muñee sax moo gën daal di indiwaat ndigal sax ni yonte bi wasbir ñu kon sax na nga far muñ nag ndax li ngay muñ yëpp yàlla nga koy defal te bul ci jàq te bul am xat-xat ci pexe yi ñuy fexe ndax yàlla yéen ñi ragal yàlla yéen la àndal te ñi rafetalit ñoom la àndal kon ndénkaan la bu bàyyi ko ci yàlla boobu
li yëkkati doomu aadama bi ci mu bàyyi jikkoy fayantoo yóbbu ko ci ak nite. loolu moo waral sax gannaaw bu aay bi wàccee yonent bi dafa tere ni bu kenn mitital ci kenn maanaam bu kenn rayet nit di ci dagg dara loolu dafa dante aram te mooy loolu moo wax rek dagg bakkan ba mbaa nga dagg dara ci nopp ba mbaa nga dagg dara ci ay cëram loolu da ko tere ginnaaw bu aay bi wàccee. yonent bi ku xeroon la ci toppatoo saxaaba yi ak di xam seeni mbir ndax ginnaaw bu xare bi jeexee la ni ana ku may xoolal Saad ibn Rabi' ndax mi ngi ci ñuy dund la nekk wala ci ña dee. ku bokk ci lansaar yi di Zayd ibn Saabit ni ko maa la koy xoolal yow yonent bi yàlla bi daal di jóg di ko gëstu ba fekk ko ñu jam ko mu nekk ci biir ña dee waaye tuuti ci desiti dund des na ci moom mu ni ko yonent bi de moom wax ma xool la ba xam ci ñiy dund nga nekk wala ci ña dee mu ni ko maa ngi ci ñi biir ñi dee waaye nuyul ma yonent bi dañu ko Saad ibn Rabi' nee na yal na la yàlla fay ngeen ji lu mas a fay ab yonent ci aw xeetam ni ko jotalal ma sama nuyoo nit ña te ni leen Saad ibn Rabi' nee na yàlla du leen baal mukk bu ngeen bàyyee ba dara jot yonent bi te fekk yéen a ngi xef ak xippi li fekk ak xef ak xippi des na ci yéen ngeen bàyyee ba dara jot yonent bi loolu yàlla du leen ko jégal kooku yonent bi yabaloon noonu la tiimee Saad ibn Rabi' ba ni mu faatoo mu dellu ci yonent bi sama leeral ko loolu yi dox seen diggante ci ay wax muy lu yéeme loo xam ni day wane rek volontaire guñ doon volontaire ak cofeel guñ am ak pas-pas buñ am ci liñ nekk ngir taxawal li nga xam ne moom la leen yàlla yónnee. Ibnu Ishaq net leen ni kañ wax Amr ibn al-Jamuh dafa doonoon ko dafa làgge woon amoon la lu mat ñeenti doom yoo xam ni dañoo mel ni gaynde ci ak njàmbaare xare yépp ñu di ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xare ba waxaat ñëwee ñu wax seen bàyyi ne ko yow kat yàlla gàntal na dañoo bëgg nga toog dañ dem waaye moom Amr ibn al-Jamuh bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko samay doom day dañ maa bëgg téye ba du ma dem te man day génn ànd ak yow moom a gënal ndax su ma sañoon sama soox gii may soox moom laay tàbbi doole àjjana yonent bi ni ko yow day yàlla gàntal na la jihaad waru la daal di wax ay doomam ni leen nag bu leen ko tere ndax yàlla mën na koo wërsëgal ak ndee ci xare kon noonu la ko doom yi bàyyee mu génn ànd ak yonent bi ci xare boobu lañ ko rey. am na jigéen ju bokk ci Bani Dinaar koo xam ni rey nañ baayam rey mbokkam rey magam wala rakkam rey jëkkëram ci xare bi waaye biñ ko tàggee ñooñi mu wax ne ana lu yonent bi def ñu ko yonent bi mu ngi ci jàmm ni nga ko bëggee mu ne wan leen ma ko ñu joxañ ko yonent bi ba mu seen ko waaye bu ñu gisee yonent bi dañu ko musiba mu mën a doon rek ginnaaw boo amee jàmm musiba moom woyof na ci man musiba mu mën a doon woyof na ci man ginnaaw boo amee jàmm yow yonent bi kon ci ngëm gu dëgër googu ak volontaire googu ci la jullit yu jëkkee gañee woon ci lañ taxawal ci diiru ay fukket doon sangi àdduna doon ñiy aar ak manduse di aar ak dëgg ci biir àdduna bépp jullit yi nag noonu lañ delloo Madina ànd ak seen naqar ak seen njàqare loolu yi nag alxuraan wàcc di leen woyofalal naqar woowu di leen puus ci ak muñ di leen xamal ni leen nit lu leen dal rek daloon na ñeneen wala tahinu wala tahzanu wa antum la'lawna in kuntum mu'minin leen bu leen doyee di bu leen jàq yéenay kawe yéenay gañe ci kanam waaye ci sartub bu fekkee gëm ngeen te ngëm gi dëggu ci yéen ni leen in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu lu leen naqari rek lu ñu toll daloon na ñee ngeen di xeexal bu njëkk ci xare Badar wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna an-naas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin te mooy bu leen doyee di mukk ci jihaad bu leen jàq ngir li leen dal ci ngañaay li ñu leen gañe bu leen jàq ngir li ñu rey mbooloo ci yéen ndax yéen la yàlla àndal ci sababu ngëm gi ngeen gëm bu ngeen gëmee rek yéen féete kaw ñëpp te ca kanam li kanam it mujj rek ngañaay li yéen koy moom bu fekkee am ngeen aw naqar ak jam-jamit da ngeen xam ne lu mel ni li leen daloon na yéefare ci bisu Badar waxtu yi ngañaay yàllaa ko yor di ko seddale ci diggante nit ñi yéesaa ñii la koy jox bu ëllëgee mu jox ko ñee noonu la alxuraan wàcce di wax ak jullit yi di leen tarbiye ci ay melokaan mu mel ne alxuraan yi junj na ba tey xikma ngañaay loolu yi ñu gañe jullit yi ci xare bu Uhud lay xikma ba mooy dafay nattu kàttanu jullit yi maanaam seen kàttanu ngëm fu mu toll bi leen bu ko defee kàttanu ngëm gi ni mu koy mën a nattoo mooy teg leen ay tartar seet ba xam fu seenu ngëm toll loolu ci xikma yi la toll ci xikma yi la bokk mooy wa yumaxxisa allahu alladina amanu wa yamxaq alkafirin
am xasibtum an tadxulul janna walamma ya'lam allahu alladina jahadu minkum wa ya'lam sabirin ndax da ngeen yaakaar ne mën ngeen a tàbbi aljanna te yàlla du xam ñi jihaad dëgg ci yéen ak ñi muñ noonu la leerale it nii li leen daloon na saxaaba yonent yi leen jiitoon wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu am ñu jàng xaatala ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi kafirin mu ni li leen daloon na ay nit ñu àndoon ak ay yonent waaye teewul dañoo sax dëgër ni yàlla na nga ñu jéggal suñuy bàkkaar ndax xam ne ni li ñu dal ci suñuy bàkkaar la bàyyi ko waaye noonu yonente bi bim ñëwee Madina mu dégg jullit yi di jooy ñii di yooxu moom ci jëmi boppam yërmande dal di koy jàpp ba ay bëtam dal di sotti ay ranxoñ waaye ginnaaw bi mu tere nag yëkkat moom dafa doon lu yàlla day bañ sotti ranxoñ nag cëpp xol lay bàyyi ko loolu nit ki moomu ko ba di ko tee waaye naafiq yi yahudi yi occasionné ci loolu daal di tàmbali di yàq lañ mën a yàq lépp ndax am na ñu ne bu doon ab yonent lii ko dal du ko dal bu doon ab yonent kenn du ko gañe yahudi yi loolu la ñu wax bu doon ab yonent di su ko gañe te kon lii ko dal du ko dal naafiq yi wax lu demee noonu am ci ñoo xam ne dañuy wax julli ni leen bu ngeen ñu toppoon lii leen dal du leen dal waxoon nañ ngeen ni leen niñ dëpp ngeen di def la lépp ay baati yàq da yoo xam ni yi naafiq yi ak yahud yi dañ doon occasionné di ko yàq ginnaaw bu xare bu wax jàlle ñoom la alquran di wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu ngeen bu leen mel mukk ni ñooñi nga xam ne dañuy wax seeni morom naan leen bu ngeen toogoon fii li leen dal du leen dal du ngeen dee te kenn du leen rey mu ni julli di bu leen yor jikko jooju yéen noonu la yàlla wàccee aaya di wax ak yahud yi ak naafiq yi di leen xamal ne leen dee moom yàlla ci boppam moo ko nattale ci ay waxtu yoo xam ne bu agsee du jiitu te du yeex mooy wa ma kaana li nafsin an tamuta illa bi ismillahi kitaaban muajjala bakkan du dee mukk te du ci ndigal yàlla la muy mbir moo xam ne dañ ko bind noonu la alxuraan fedd leen ni ba tey dee ci yoonu yàlla bokk na ci lii sabab yërmande yàlla te it moo gën lii nit ñi dajale ci mbiri àdduna wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum la maghfiratum min allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmaun noonu la alxuraan melale ñu dee ci xare boobu ni ña ngay dund deewuñ te mooy wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun ay yëpp gannaaw xareb waxaat boobu ci la wàcc ndax lu bari ci tànni fi saxaaba yi dañoo des ci xare boobu yi ba jeexital ci seeni xol des foofu ci doj woowu yi waaye nag ànd ak ngërëmul yàlla luñ làq yonente bi bari na lool lu mu daan tudd seeni doxin ñoom jàmbar yooyu bi mu demee ba ci ak mujjam sax dem na ziyaare ji bàmmeeli ñooñi ñaanal leen waar nit ñi ci ñoom kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmmi jamono ñu àggale xissa bi liñ ci mën a jàng it nu jànge ko ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu